fekkee ne yéen askan yi yéen a may dégg sëñ Mountakha bu fekkee ne yaa ngi may dégg maa ngi ñaan sa taalibe bi de feebar dafa sonn lool ba ñu nga xaaru ba doon diggante dund ak dee waaye nag Dakar laa ne woon de liggéey daal jamono sew ruuj ñetti fan te am naa ko maa ngi moom daal liggéey di andi sama yaay ji ak sama rak ak samay mag ba mu feebare ba léegi sama yaay ji dara dama daan dem di liggéey di ko yónnee 20 000 ma yónnee ko 21 000 ma yónnee ko xeebul dara daal aw ma ci daal bu baax bëgguma ci wut yëre yu baax lu ma am rek yàqam ne daka yónnee waaye nag maa ngi ñaan yàlla de su fekkee ne bala ma lay wodal ci àdduna li muy njëkk a def bu la càkkee ba pare day bind sa ja te lu muy bind sa ja ala kulli ale bala nga cee dee il faut dañ di jot muy safaan ba muy leneen lu mënti doon man nag nee naa sama wopp ji yaakaaruma ci dee xalaatuma ci dee gannaaw maa ngi ba heure bi gëm naa ne damay jóg ndaxte xalaatuma ci dee yaakaaruma ci fooguma ci ndax damay ci dee. feebar bi mën nañ laa xam kañ la dal ak nan la dalee. waaw man feebar bi ba may dal ba maa ngi Dakar mu may yongaan sama loxo ndeyjoor bi genn wetu ndeyjoor bi dee na mooy njëkk di neewi ba di footo man tuuti ci dara dee ba tey jii sama waa ngi dafa lakk bu xam ba nga àggee hôpital bu ñu bind ay garab ordonnance bi njëkk am 15 000 francs ay siro ak ay doom ba nga ko naanee mu mel ne dafa gën a yokk surtout yi mel ne ku gën a dee seddu bi ma daal di amaat beneen rendez-vous ñu joxaat moom beneen rendez-vous encore mu demaat ñu bind laan ma moom it ay doom ak siro rek may naan beneen sëriñ bi ma mujjee dem mun ma yow de kott la ja sànni moo def nii sa yaram bi mooy wàllu sa biir bi di war sa yaram bi ba changé na la sax man ko kott la ñu sànni munoo dafa mooy sax waaye bari nañu sànni kott te juguñu kott képp ku ci ma sànni doo jug sa feebar bi waaye nag anaa fee bi ci laa ko gëmee sëriñ bu ma dem maa ngi ba nga dajal juróom fukki sëriñ ak lu teg bu jigéen sax ma ne man de ginnaaw sëriñ bu ma dem mu nekk sama xaalis ni ma lii rek moo la yor liggéey rek moo la yor te gisuma suñ bay wax dara man gëwuma ko naa toog na jàpp ci yàlla ba ko teg ko yàlla jeexalee dina jeex gannaaw sëriñ si moom topp naa leen topp ñu naan ma mën naa laa faj paa bi laaj ma 10 000 ak ñett ak bëy bëy yi laa ko jox ak xaaju weexal bi mujj gi buñ ca wooyee day lànk du nangoo jël buñ ca rappelé pour ñu bëgg ñu woo day lànk du ñu nangoo jël daanaka alhamdulilah man ko woo day sax mujj gi numéro bu xamee ne ñoo ko ci woo day lànk du nangoo wuyu day sone ba nag ku ma dimbali daal ba ma yit ci li ma nekk yàlla ci sama rek moo ma gënal lu ma mën a am. ci daal li ñu ci bëgg mooy ñu ci jàppale bu baax a baax ndax sonn nañ guddi sonn nañ bi taw ñoo lekk taw ñu naan man Jurbel laa sëy mais bu ma xasee ba nekk foofu sama juddu daal lu yëngu ma ne awaa ku ñu jàppale daal comme ni ko suñu tontoo ji waxee ba mën delluwaat itteem moom moo ñu gënal moom di ñaan di xaalis lu mu ci mën doon rek soxla nañ ma dëgg fa yàlla ndax sonn nañ talatuñ dara ndax moom tamit dafa yor njaboot bu sew bëgg ay doomam bëgg yaayam bëgg baayam bu dëgg fa yàlla lu mu daan liggéey rek daan yónnee kon tey ba mu tëddee waa kër gi yëg nañ ko bu baax a baax xale la waaye wax dëgg yàlla xale bu baaxoon la nag bëgg ay magam bëgg ay rakkam bu dëgg fa yàlla. loolu moom ni mu demee. man fekk ma fi daanaka damay voyage. nekk ma woon ci biir Sénégal gi waaye bu ma ñëwee itam gis naa feebar bi ñu wax ma ko kon na ko waxee ma def sama kéem lay kàttan. liñ ci bëgg mooy première fois bi liñ ci gën a bëgg mooy jàppale bi tam yéen ñi si fintoon yi parce que yéen mi ñuy film te yaakaar naa ñu bari daan ci jot jàppale bi tam bu jàgg ne xaalis bu fekkoon moo koy faj kon wér na bu yàgg jàppale bi ñaan ci la bokk ku seetaan suñu vidéo na nga ko ñaanal mu wér boo amee tam looy joxe nga jox ñu ko boo amee tam koo ñu mën a booleel nga boole ñu ko ba mu wér ñu wéree rek mu leen soxla
soxlawun xaalis soxlawun dara nu wéree moo tax maanaam ñu sonn si na wér rek mel na melaatoon loolu dong lañ soxla si moom waaw. jërëjëf sëñ bi.